asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaare way leen di abonné way leen di partagé way leen di sem way leen di commentaire daaj boobu ngeen di dégg nag dañuy defaraat moo tax voilà ñu ngi ciitu bu baax a baax gars yi moom yaa ma gën a xam voilà Babacar Fall xam naa ne nar ngaa sonn de àdduna de moom yaa ci gën a nar a sonn moom voilà xam nga réew mu sérieux moom gouvernement bu sérieux lépp jaar ci yoon ñu teg ko ci jubal yaakaar naa ne seeni mbir buñ ko càmbaree de yaakaar naa ne daal wax dëgg yàlla bu ñu xoolaatee seeni mbir dañu xam ba xam yéen ay journaliste ngeen wala ba xam ay chroniqueur ngeen yéen chroniqueur yi sax ñoo leen tane voilà maanaam daal dara day am rek ngeen bëgg a wax ci loolu te gëstuwu leen ci voilà ci bëgg a wax te gëstuwu leen ci voilà Ousmane Sonko rek du Sénégal Ousmane Sonko rek nekkul ci gouvernement bi voilà mais yéen lu ngeen di wax rek da ngeen di dóor ci moom quoi voilà moo tax seen wax yi safewut te da ngeen a nar a sonn ndax li yàlla def moom wax dëgg yàlla boo fekkee da nga cee àndul da nga xam ne yow lii yàllaa ko def kooku nar ngaa sonn ab jaamu yàlla li koy noppal mooy lépp lu yàlla def rek mu nangu lool te Ousmane Sonko lii mu doon ak fi mu jaar ba agsi fii nii lu yàlla def la loolu xam ngeen ko voilà léegi nag ñun dañoo xamul ba xam yéen fan lañ leen war a classé daal voilà surtout Babacar Fall moom parce que daa wax dëgg yàlla rôle journaliste bu fekkee nii la moom wax dëgg yàlla daanaka mën naan wax dëgg yàlla chroniqueur yi leen tane ndax chroniqueur yi sax danañ jéem a def sax loo xam ni ndax danañ jéem a génn dem gëstu ji wala jéem a xool wala li nga xam ne moo nekk ci voilà terrain bi ñu wax ci li nga xam ne nii mooy actualité ñu wax ci mais yéen waru leen a yem ak ñun quoi voilà yéen waru leen a yem ak ñun yéen da ngeen war a am ay sources yu te leer voilà moo tax Diop Taïf na xoolaat boppam bu baax a baax a baax dafa am détail yoo xam ne nii yow si sa jëm bopp yaay tax ñi nga xam ne say noonu lan am porox ndoolu buñ jaaree voilà parce que nit moom buñ demee ba gis ban gis ci moom image boo xam ne image bu bëgg xaalis ak alal la ak i matériels yi kenn xamut nit ñi dañuy daal di bëgg nag daal di pare ci yow quoi dañuy daal di nag génn ci yow voilà loolu moom bay ba nga xam ko bu baax a baax defal attention ci loolu quoi voilà parce que nit ñi kenn moomu leen voilà projet bi rek la ñu gëm Sénégal rek la ñu gëm voilà bu ñu gisee ne am na ñoo xam ne bi ñuy xeex te chaque jour saa su nekk yaa ngi loolu moom danaa ci ñëwaat tuuti sax mooy chaque jour yaa ngi wane ni maanaam yow yaa xeex bi dafa am ñu la gënoon a muus mais xeex bi ñëpp ko xeex mais dafa am ñoo xam dañoo muusoon voilà yàlla noonu lay doxalee lu am lu nekk dafa am ñoo xam danañ am nuñ ciy doxee ba loolu ñu génn ci voilà te duñ ci am benn problème waaye dafa am ñoo xam ne nag moom nan cay doxee mais nit ñi ñoo bokkul yam waaye projet bi yaakaar naa ne ka nekk ci këram yoroon kurusam sax di ñaan yaa ngi dégg di def ay verdam di ñaan ci réew mi pour réew mi jàmm am lépp dal voilà Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye li ñu bëgg ci réew mi mu am ñaan yooyu noonu ñooñu ci projet bi lañ bokk te boo xool sax ñooñu daanaka mën naa ne li ëpp solo ñoom la voilà dañ ko xam bu baax a baax a baax kon projet bi Sénégalais yëpp la ñi bëgg seen réew voilà du question ne maanaam man maa tëddoon kaso wala nangam kaso moom jombul benn doomu aadama voilà ndax dafa bokk ci nattuy suñ borom yi nattu la boo xam ne nii ci nattuy suñ borom yi la bokk voilà ku mu dal rek da ngay xam ne loolu dafa jiitu woon sa juddu loolu nañ ko xam ay nattu la voilà bu la ko yàlla tegee yàlla daf la bëgg du yàlla da laa voilà kan dee leen sóoraale seen noon yi nga xam ne nii yàkkamti woon rek lu dul ñu am benn porox ndoll ba mën caa jaar classe yi Babacar Fall yi ci leen bokk parce que ñoom man wax dëgg yàlla lu terre à terre rek ci leen di wax mais journaliste nag bu demee ba nga xam ne lu terre à terre rek ci leen loo xam ni maanaam ñëpp xam nañ ko ngay wax ci loolu vraiment loolu nag wax dëgg yàlla nekkut rôle journaliste nag journaliste day dem fekk loo xam ne ni kenn xamagu ci wala kenn gëstoogu ci kenn am mu dem indil ko askan wi ngir ñu xam loolu noonu waaye loo xam ne yow nit ñi xam nañ ko ñu ngi ciy coow su chroniqueur yeeg site internet réseaux sociaux boo ci duggee mais loolu vraiment wax dëgg yàlla kon kay balaa caaga bu leen tuddati seen bopp ay journaliste
voilà te journaliste boo xam ne yow da ngaa dem ba xam ne yow mii da ngaa bañ nit da ngaa bañ diw mais loolu baaxul voilà est-ce que ça ay journaliste lañ waaw sénégalais yi ñooy laaj loolu est-ce que ñii ay journaliste lañ parce que ku ci mel ni Babacar Fall moom sénégalais yi baree bari wax nañ ne wax dëgg yàlla ñun classé woon ko fi journaliste yi fiñ classé journaliste yi loolu sénégalais yi ñoo koy wax parce que koo xam yow chaque jour yaa ngi feeñal sa mbañ ci Ousmane Sonko te Ousmane Sonko rek di état bi di gouvernement bi Ousmane Sonko ministre la comme ñëpp Ousmane Sonko lu baax rek la bëgg voilà li ko di yàlla def nag yàlla ko def jaam bu ko nungu da ngay sonn loolay dëgg moo tax yéen yi nga xam da ngay féete ci projet bi xeex ba agsi fii moytu leen lu baree xaalis du dara voilà xaalis fi leen koy bàyyi lu mu bari fa leen koy bàyyi projet bi moo ëpp solo fuuf voilà li nga fiy bàyyi ëllëg ñu di ko nettali loolu moo ëpp doole fuuf ay xaalis yooyu di ci xëccoo ba maanaam ñenn ñi man cee jaare muy prox ndoll ñu mën caa wax ndax loolu rek la ñu yàkkam ndax amuñu lenn lu ñu wax parce que li ñu war a wax a ngi fi waxuñu ci muy autoroute de loo ngi fi voilà Kounkanté man baa ngi fi ak yu baree bari yoo xam ne ñoom ñu ngi koy def te waxuñu ci ñuy wax yoo xam ne kenn xamul la